alhamdulillahi allasi lam yalid walam yulad wa nusalli wa nusallimu ala sayyidil xalq sayyidina muhammad ibn abdullah alhasimi alxuraysi almakki ixwat al iman fi kulli makan nuxayikum bi taxiyati alislam taxiyatu allazi awluhu salaam wa wasatuhu rahma wa axiruhu baraka ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk julliti mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokki Jama TV seen mbokk seen wëleer seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen Jama TV seen émission xam sa diine bu baaxoo am aju mu bu jot fii ci Colobane. ginnaaw bu nu mosoo seetaan sunu ayu bakkan di julli di sëlmal ci sangu mbi defi muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant buur bi subhanahu wa taala mi nu may ñu fekke te bi nu fekkee ñu tal ko. di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaarlool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waaye mën a nekk rawatina xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak kilifa aada yi kenn ku nekk rek foo mën a nekk ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol. xam naa tey ñoo amoon ay gan yoo xam ne ñoo ngi jóge ba Fass Mbao ki nekk ni ci sama côté càmmañ gauche muy sëñ Abdou Aziz ndeysaan sëñ Abdou Aziz Seck di tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. boo ko séenee muy dem wala mu sol mbubbam sinon dàllam bul ko laaj fu mu jëm xamal ni ci Seydina Muhammad rek fa la jëm ci lay xëy ci lay gont bu ko defee xam naa ni dañu koy jox rek mu daal di nuyoo moom it ñu daal di jublu ci liggéey bi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Abdou Aziz Seck nga dugg nuyoo mbokki julli yi jàkkaarloo ak yow. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu xaq di leen ko baal. di ñaan buur bi subhaanahu wa taala yal na yàlla boole baal. allahumma amin. ñu ngi nuyu al oustaz Mbaye ziar ku baax jox ko wàcc waayam Jama TV. ñu ñaanal ko yàlla gën a dëgëral cër bi. allahumma amin. ci barke Seydi Hadji Malick. radiyallahu ñu ngi nuyu ñu ci fekk ñëpp tabaarakallaahu. di nuyu sëñ Modou ziar ku baax. jox ko wàcc waayam di nuyu waa Fass Mbao ñëpp. tabaarakallaahu di nuyu sunu waa kër tabaarakallaahu nuyu sunu taawu kër. Modou Seck ziar ko baax. ak ñoom Cheikh Tidiane Seck Alaaji Malick. ak Boubacar Seck waaw ak soxna yi nekk ci kër gi yëpp ñu ngi leen nuyu baax di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm. ñu ngi nuyu waa Fass Mbao ñëpp góor jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen nuyu baax. di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm yàlla taxaw leen yàlla sàmm leen. ci doole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. allahumma amin macha allah sëñ Abdou Aziz Seck nuyoo bi matale na am na solo ndeysaan wut na lu bëree bëri ki ci sama ndijoor tur bi naka laati ndeysaan borom tur bu neex bi àddina yëpp yaa fi dàqale tur mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mouhamed bu ko defee ñu daal lay jox rek yow nga daal di nuyoo ak mbokk jullit yi jàkkaarloog yow. waaleykum salaam wa rahmatullah Oustaz Mbaye ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla defal lu gudd fan ak wér amiin yaa rabbal aalamiin ci barke weeru koor gi amiin yaa rabbal aalamiin di nuyu tamit sama nijaay ji nga xam ni fu muy dem rek yóbbaale ma ndeysaan yàlla def mu bëgg ma jàngal ma tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam depuis ba may nekk xale ba ni may nekkee nii yaakaar naa mag ndeysaan maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax wallaay ndeysaan di ko ñaanal yàlla di nuyu waa Fass Mbao yëpp di nuyu comme ni ma ko waxee rek moom bu nuyoo rek wax dëgg yàlla ñun amatuñ sax kàddu wallaay ndeysaan ndax moom mooy sunu kilifa te moom mooy sama kilifa sax ci lépp ci tagg yonent bi ci kër ga yëpp ndax fu may dem moom lay àndal wallaay te musul dem fenn te woowuma kon nag Oustaz maa ngi koy nuyu moom mii di ko ñaanal yàlla bu baax yàlla defal ko gudd fan ak wér wallaay salaamaaleykum wa rahmatullah macha allah Mouhamad macha allah ndeysaan macha allah li nga seede ci sa ndijaay lu am solo la nga ni mooy sa kilifa te moo la jàngal ngay tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musul dem mukk bàyyi la ginnaaw macha allah xam naa bu ko defee mbokk yi rek ñu jublu ci liggéey bi wala ñu ci jublu bu ko defee nekk risi ligne bi incha allah na ngeen ko jàppandal mën na am du ñàkk ay mbokk jullit yoo xam ni bëgg nañoo ànd ak ñun ak émission bi lien bi moom it bu jàppandalee incha allah ñoo ngi siyaara mbokk jullit yëpp nag ci weer wu tedd wit rawatina bis bu màgg bi di ajuma weer wi mooy ngën gi weer bisu tey bit ajuma bi yaakaar naa mooy bis bi gën ci bis yi waaw parce que ajuma feet la ci jullit yi tombeek fukki fan yu mujj
ci Ramadan nga xam ne sunu borom digle na ci lu bari Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal na ni guddi googu de ñuy wax ni moo gën 1000 mois junni weer te junni weer boo ko calculer mi ngi tolloog 8300 yu teg 4 mois mu ne genn guddee ngi ci Ramadan ci fan yu mujj yi ci bisi impair guddi googu de képp ku ci toog lu toll ni fukki minute nga xam ne kemt lay kàttan ki toog di ratt xaram wala muy ratt di wut meew ci nagam mu ni sunu borom subhanahu wa taala dina la jox yi wutal noonu te loolu war nga ko mën a gëm ndax lan fi nga abonné moo xam Orange la moo xam Expresso moo xam Tigo léeg-léeg ñu defal la promo yow mi client bi ñi la boo jëndee 500 am 1500 comme que doomu aadama nag mooy dem ba client am mu koy defal promo est-ce que kon sunu borom subhanahu wa taala du defal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te lépp lu mu bind Seydina Muhammad moo tax est-ce que du ko defal promo moo tax at mi nekk fukki weer ak ñaar mu tànn ci benn weer am lu mu ci tànnal yonent bi ni ko ndax yéen kat yàlla daf leen a nattoo du ngeen gudd fan parce que xeetu Seydina Muhammad ndeysaan seeni at du bari ñi ci romb téeméer bariwul te yàlla yéene na ko yiw yéene na képp ku bëgg Seydina Muhammad dem àjjana rek mu jox ko laylatul xadr mën naa am du ñàkk bu nu ko heure bi may den ci kii tuuti donte ni Cheikh Ahmad Bamba moom radiyallahu anhu moom nee na guddi laylatul xadr daal ça dépend ci bis bi nu ba tax na moom démb la ko def démb moom nee na ça dépend ci bis bi nu mais sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu ci jàngale Cheikh Ahmad Tidiane Serif kazalika Abu Yazid Bastani moom it am na lu mu ci wax mën naa am bu demee ba ci kanam den ci ñëw lan moo tax ñenn ñi jàpp 27e jour bi incha allahu xam naa bu ko defee damay jox rek suñu invité muy sëñ Abdou Seck mu ubbi daal di nuyoo yéen rek ba xam lu mu indil waa Jama TV sëñ Abdou looy nuyoo waa Jama TV ban heure nga leen di jëkk nuyoo la ilaha la ilaha illa la bur yàlla la ilaha illa la ilaha illa la borom jaam ñi la ilaha illa la ilaha illa Allah bur yàlla la ilaha illa la ilaha illa la cey yàlla la ilaha illa la ilaha illa Allah bur yàlla la ilaha illa la ilaha illa la sant leen yàlla la ilaha illa la ilaha illa Allah bur yàlla la ilaha illa la ilaha illa la najina ya khaliq shaytani min kaydi wasallabil imani wa jawratil sultani wal jirani ya rabbana wal afkhatin nirani wa kulli mudinil ani taati ya rabbana wal afkhati nirani wa kulli mudinil ani taati ya rabbana فاحضر لنا
الحاجات وسر كل لقاصد وخاسد وكيد كل كائد وكائدا ومقصد بدين والقراء يا ربنا ولفقة النيران آمين وكل مؤمن أنيتات يا ربنا فاهد لنا الحاجات آمين وسر كل خاشد وكاشد آمين وكيد كل كائد وكائد آمين ومقصد بدين والقراء آمين يا ربنا ومجيب الشاوى آمين وثقت بالله وبالكتاب وبالنبي المستوى الأواب أدعو بسم الله والمساني وآية كردية المعاني وسورة إعلان ذي التمجيد وفاز ما طمع التوحيد ومن دعا بزي على اليقين جبر ما رمى من المتين مجيب يا مجيب يا مجيب فاقبل دعاء وجل القريب نسألك التسليم بالخداء وصبر وارد لدى البلاء بالوصفاء سافي كل الخلق تبي الله لمن تقي بالحق أزكى صلاة الله وتسليم على الذي بذي تسليم وآله وصحبه الغراء آمين وتابعين ثم الأولياء آمين يا ربنا يا مالك الكونين آمين خنا إلى إشارة في الدارين آمين أمطنا الله على دين النبي آمين وخب شيء غنى الإمام الطيب آمين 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 سجب دعاءنا آمين ولا تغي شهيدي رجاءنا أرجو الأمان يوم الله أمانا يا الله إلى لمن آمنه المولانا لا إله إلا لا إله كيلو كنخ لي دوغر لا إله إلا يا الله لا إله يا لا يا جك يا مجي الله لا إله يا أنانو إلا لا يا الله لا إله كيلو كنخ لي أمر لا إله يا أنانو يا منان لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله فاتح صلاة فاتح آمين يا رب العالمين آمين نيو بي أمنا صلاة نيسان ما شاء الله ما شاء الله سرين بابكر سك نيسان سي عبد العزيز سك ابو من سرين بابكر جوم ndax sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu mooy waajur sëriñ Abdou Aziz ndeysaan al amin parce que ñaari Abdou moo am Tiwaawan maam Abdou Aziz Sy Dabakh doomu Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ak sëriñ Abdou al amin ndeysaan al amin boobu doo xam naa ni di nga nu ci ñëwal moom lañ moo tuddee waaw ndeysaan lay macha allah sa turandoo amin boobu ndeysaan la tax ñu tuddee ko xale yeeg ndaw yi ñëpp na amin ngir wóoram ngir dëggoom ndeysaan ñu ni bi muy ndaw la ko waajuram Serigne Babacar Sy tegan ci wetam ndeysaan ni ko doxalal moo tax yàgg na nekk Tiwaawan di doxal sëñ Abdou nag ñu bari ñoo ngi demandé ñu ni daal réew mi ndokkale ci weeru koor soxla nañu ko ñu ni daal dégg nañ nga koy kii daal bëgg nañ daal nga may ko yenn soppe yi waaw réew mi ndokkule
ci weeru koor gi shahru ramadan moo bari ngëneel réew mi ndokku leen ci weeru koor gi shahru ramadan moo bari ngëneel réew mi ndokku leen ci weeru koor gi shahru ramadan moo bari ngëneel réew mi ndokku leen ci weeru koor gi shahru ramadan moo bari ngëneel yërmande jëggal joti safara mu ëmb weer weer moo bari ngëneel réew mi ndokku leen ci weeru koor gi shahru ramadan moo bari ngëneel te sax alxuraan ci weeru koor gi ci la wàcce woon yàlla mooy fadil réew mi ndokku leen ci weeru koor gi shahru ramadan moo bari ngëneel salaatook salaam daiman we na sax ci rasool fii ci Sénégal réew mi ndokku leen ci weeru koor gi shahru ramadan moo bari ngëneel kon nag ñoo ngi ñaan yàlla mi kamal mu may ñu salaam fii ci Sénégal kon nag ñoo ngi ñaan yàlla mi kamal mu may ñu salaam fii ci Sénégal waaye ñi toog amul lum añee amul lum reere wut ci ay ngëneel kon nag ñoo ngi ñaan yàlla mi kamal mu may ñu salaam fii ci Sénégal kon nag maa ngi ñaan yàlla mi kamal mu may ñu salaam fii ci Sénégal kon nag ñoo ngi ñaan yàlla mi kamal mu may ñu salaam fii ci Sénégal mbay macha allah sëñ Abdou Aziz Seck ndeysaan macha allah ci ndokkale nga wax lu daw yaram nag ndeysaan nga ni weeru koor weer bu bari ngëneel la parce que sunu borom subhanahu wa taala ci lay jéggal jaami weeru yërmande la lu mu dëgër dëgër lu mu metti metti bu ramadan ñëwee rek yàlla commencé ubbi bunt yi da ngay gis ku xëy sax amagul dépense mais balaa jant bee soo rek sunu borom subhanahu wa taala yor ko lu mu ndogoo mooy wane ni weeru yërmande la ci sa biir wax nga ni alquranul karim ci lekk sunu borom subhanahu wa taala wàccee ndeysaan muy ay alquran kon loolu mooy wane ni weer wi weeru ngëneel la masha allah sëñ Abdou waaw sëñ Abdou xanaa ma laaj la tuuti rek parce que am na ñuy laaj ñu ni tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi ngay def ndax yow da nga ko donn ci ay waajur wala daf la neex rek nga di ko def ak daal lan moo la dugal ci ngay tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw kay al ustaaz ñu ngi lay nuyu baax ci kàddu yooyu nga ñu laaj tabaarakallaahu waaw ñu ngi lay nuyu baax di la ñaanal yàlla defal la jàmm allahumma amiin tabaarakallaahu ñun suñu waajur tabaarakallaahu loolu la doon def tabaarakallaahu mu mënoon ko lool waaye yàlla dafa def mu génn àdduna ndeysaan yal na ko yàlla yërëm ak suñu waajur bu jigéen mais tamit ak suñu tante mais ndey seen suñu ñaari mag Paati Seck Mouhamadou Lamine Seck yal na yàlla dolli seen leer allahumma amiin tabaarakallaahu mu ñu daan conseil ci tagg yonent bi wax dëgg yàlla li Cheikh Alxaaji Abdou wax rek mu ne bihi fastayl yaa abdu maadum taxaadaran allahu akbar mu ne tagg yonent bi koo mu àdduna àllaaxira la mu ne bihi naa la nee na li góor yàlla raw yëpp ñu ngi ko rawee ci tagg yonent bi maa naa la rijaalu nee na lépp ay martaba la minal malikil allaami jël leen aneesiri allahu akbar fa mat ko rasulullah mu ne tagg yonent bi ahmadaw dëtti man dëgg dugg sama yaram man Alaaji Abdu mahabbatu fil xalbi ka nasir shari kon foo ñu tagg yonent bi te wallaay ndeysaan wallaay yàlla sunu waajur dañu ci nàmpatal wax dëgg yàlla nga xam ne moo fa njëkk a samp daara tabaarakallaahu wax dëgg yàlla bi ñuy xale ba léegi mu ñuy nàmpatal ci loolu daan na ma wax mu ne Abdou xaw ma kañ la waaye xaw ma tey la xaw ma suba la waaye bu ma fi bàyyeekoo tamit daara bi dee ko doxal même bu dee ñaari nit sax dinañ jàng Taysiir ndeysaan wax Taysiir si la maam Seydi Hadji Malick wax ci
téeméeri juróom fukki tur yi yàlla yëpp alaaji Maalik mu ngi ko dagan ci Taysiir tabaarakallaahu kon loolu lu rëy la si ñun wax dëgg yàlla boobu léegi ñu koy def wax dëgg yàlla waaw ñu ngi koy def wax dëgg yàlla di ci suivre wax dëgg yàlla boobu léegi ñu ngi ciy nekk di ci jéem ko suñu képp laay kàttan ndeysaan wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla ñun lii buñ ci nekkee tamit suñu mag Cheikh Tidiane Seck moo ñu njëkk a jàngal way tabaarakallaahu wax dëgg yàlla doon maa ngi fàttali bi ma njëkk a jàngal waa jibun taa atun la ma jàngalo di mahabbatu ndeysaan allazi yaati min al umam wallaay ndeysaan ñu ko njëkkee woy suñu daara tabaarakallaahu neex loolu mu jàll wallaay ndeysaan tabaarakallaahu boobu léegi ñu ci nap napi wax dëgg yàlla kon daal sëñ Abdou Aziz Seck su ma la déggee way da nga ko doon wallaay dëgg la te ndono dafa dëgër ndeysaan ndono dafa dëgër dëgg la oustaz da nga ko doon ci say waajur moo tax nga man ko waaw ñu nekk ci ndeysaan macha allah est-ce que tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ciy gis sa bopp yaa ngi ciy def ay gàmmu wala ay conférence ak daal est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp wala déet waaw tabarakallah waaw comme ni nga ko waxee rek waaw yenn saa nit woo ma waaw ma ànd ak samay booy dem ndeysaan ñu dem tagg yonent bi tabarakallah wallaay ndeysaan wax dëgg yàlla am nañ ci nit ñi lool wax dëgg yàlla waaw waaw yàlla xam na ko am nañ ci nit ñi lool wallaay ndeysaan waaw te nit ñi moom boo leen amee ñàkkoo dara dëgg ju wér alal ji dara day jeex rek dëgg la waaye am nit ñi moom te nit mooy alal sax moo dim koom wallaay ndeysaan wallaay nit moo dim koom wallaay tabarakallah macha allah macha allah mais ñu ngi ci avancé lu bëri quoi wallaay tabarakallah ñaareel bet yàgg nga ci waaw yàgg nañ ci waaw bi nga ko dalee def ak léegi waaw macha allah waaw kon nga indi mayaat nu beneen air rek bismillahi may bëgga way waaju jar di way bu ngeen xamoon ki may bëgga way mooy Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgga way waaju jar di way sëñ Abdou Gore soo xamoon ki may bëgga way mooy Amin ca Tiwaawan sëñ Abdou bismillahi may bëgga way waaju jar di way xalifa général ba dem boo xamoon ki may bëgga way Ulaya Abdou ma nga Tiwaawan bismillahi may bëgga way Oustaz Bay maa ngi lay ziyaara boo xamoon ki may bëgga way mooy Amin ca Tiwaawan sëñ Abdou bismillahi may bëgga way waaju jar di way xalifa général ba dem soo xamoon ki may bëgga way Ulaya Abdou ma nga Tiwaawan bismillahi may bëgga way xanaa bëggul leen Sëriñ Abdou soo xamoon ki may bëgga way mooy Amin ca Tiwaawan sëñ Abdou huwa sayqul taqi sëñ Abdou xalifa général ba huwa dem ibrun najimun yaay Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgga way xanaa bëggul leen Sëriñ Abdou soo xamoon ki may bëgga way mooy Amin ca Tiwaawan sëñ Abdou dundalaat na kër baayam sëñ Abdou dundalaat na kër xalifa général ba dem na dundalaat tariixa bi tey mooy Amin ca Tiwaawan bismillahi may bëgga way waa ji ana bëggul leen Mustafa soo xamoon ki may bëgga way mooy Amin ca leen ñaari al amin ñoo am fii ci àddina li ko al amin ca Madina ba ca des al amin ma nga Tiwaawan ñaari al amin ana bëggul leen Mustafa fii ci àddina li kawar al amin ca Madina al amin ca Tiwaawan bismillah imay bëgga way waaju jar di way abadan bu ngeen xamoon ki may bëgga way mooy Amin ca Tiwaawan sëñ Abdou
wa sayqun taqiyun sëriñ bu ragal yàlla waalimun wariun borom xam-xam bu sàmm wa ibrun najimun mooy amin ca Tiwaawan sëñ Abdou dundalaat na kër baayam dëgg ju wér dundalaat na kër maamam wallaay ndeysaan ki sagalaat tariixa bi tey waa Sénégal ñu ngi jooy amin ca Tiwaawan sëñ Abdou ñaari al amin ñoo am fii ci àddina li ko war wallaay ndeysaan al amin ca Madina al amin ca Tiwaawan yal na yàlla dolli leer amiin yaa rabbal aalamiin sunu waajur yëpp yal na yàlla yokk seen leer amiin ci barki shahru Ramadan ndeysaan ñu am mbégte loolu al oustaz macha allah macha allah ci barki Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi ñu ma tuddee wallaay ndeysaan tabarakallah ku gore macha allah ku maandu ku ragal yàlla jàmbaar dëgg la ku am fit moom Al Amin wallaay ndeysaan bi nga naa dundalaat na kër maamoom sama yaram dafa daw te dëgg ju wér la gis nga Al Amin moo delloo si waat Tiwaawan parce que ay jamono metti woon na dëgg la bi Mame Abdou Aziz Sy Dabakh di soog a génn àddina metti woon na waaye mu dëgër rek taxaw ndeysaan wallaay ndeysaan da nga ko daan yërëm mu jàmbaar ndeysaan waaw ak dëgër ka macha allah bu ko defee mbokk yi fii la ci Jama TV ñu am ay gan muy Serigne Abdou Aziz Seck jóge ba Fass Mbao ñëw ànd ak ñun fii ci waajal korite di tàggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak jarbaatam bi ndeysaan moom it Muhammad mu mën a aw lool macha allah ak baat bi dégg daaj ndeysaan macha allah xam naa tuuti rek mu ngi ñëwaat di donte ni doyelu leen sax yéen a ngi am waaye message waaye tuuti ci laylatul xadr lan moo waral ñu ni 27e jour la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at la woor ci âge de 53 ans la génn Màkka dem Medina te bi mu nekk Màkka woor amul woon nga jàngat ni diine lislaam dikkandoowul benn yoon par étape la doon ñëw koor bi mu dikkee Madina la même julli jumaa amul woon Màkka bi mu jógee Màkka di ñëw Medina ci yoon bi la ko suñu borom yónni Jibril mu ñëw wax ko ni ko julli jumaa kon salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah ay waay woote naa ba tas ndeysaan jéggal nu ko da walaay masha Allah maa ngi noo tudd ak fooy wootee maa ngi tudd Yacine ñi ngi yokkal baat bi tuuti maa ngi tudd Yacine ñi ngi di wootee Tëngéej Seyda Yacine ñoo ngi lay ziyaara yan yàlla nangu ziyaar ñu ngi am mbégte ak kontaan ci sa woote wallahi ñoo gën a kontaan ci sama soppe boobu toog foofu Abdou Aziz naa la jox nga nuyoo ak moom sëñ Abdou Aziz wuyul waxal ak Seyda Yacine sëñ Abdou waaw koy soxna Yacine ñi nga maa ngi lay ziyaara maa ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax maa ngi la koy delloo baax tabaarakallahu wallaay xuy naa ba sonn ak yéex a woote bi rek wallaay waaye yow moom wallaay ndeysaan suñu soppay bopp nga wallaay dëgg la ñu lay ñaanal yàlla yàlla na la yàlla jàppale nga eggale alaama amin yàlla bu la dara fànq sal ci barki yonent bi alaama amin émission bi it ñu koy rafetlu macha allah di ñaan yàlla gën ko kawel amin yaa rabbal alamin yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm defal ko mboolem jullit alaama amin kontaan naa bu xam naa ne bu émission bi jeexoon moom te dugg ma moom dina am lu ma metti ndeysaan nga jégal na ko rek problème réseau léegi rek ndeysaan wallahi da ngay insister ba sonn mais xam nga réseau orange moom ñëpp xam nañu nu mu mel fi wallahi ndeysaan waaye xol beeg xalaat beeg yëpp ñoo ngi leen doon teewlu macha allah yàlla xam na ko wallahi di rafetlu émission bi loolu di leen ñaanal jàmm ak ca kaw ca kanam incha allah ndeysaan macha allah waa kay jërëjëf jërëjëf Seyda Yacine ñoo ngi am kontaan ak mbégte lool ci sa woote mi ngi dégg Tëngéej ndeysaan ma ngay woote ba Tëngéej wallaay macha allah Seyda Yacine moom seen daara dimanche maa koy jàng mu nekk si kap waaw ma waxoon ko rek mu ne dina woote ndeysaan macha mu nekk nit ku baax bëgg ma loolu nag bari Cheikh Alhaji Abdou ndeysaan tabarakallah da nga baax moo tax ku baax bëgg la wallaay ndeysaan
lu baax ku ko gis bëgg ko macha allah Seyda Yacine ñoo ngi bëgg lool ci woote gi man yonent bi temps bi mu nekk Màkka ju Ramadan dikkul woon ci Medina la Ramadan ñëw fa la wooree te Medina yàggu fa 10 ans la fa dund sunu boroom jar ruuxam mu laxasu wujji boroom ba te nee na bi muy woor sunu boroom mus na ko wan laylatul xadri mais booba bi ko boroom bi di wan ci ñaar fukk 27e jour la muy guddi 26 mu ni waaye bi ma ko yàlla wanee ba pare daf ma ko fàtteloowaat mu ni xeet wi nag maa ngi leen di dénk maa ngi dem waaye maa ngi leen di dénk ni laylatu xadar bu ngeen koy xool da ngeen koy xool ci bis yu mujj yi fukki fan yu mujj yi du ko génn te fukki fan yu mujj yi nag bis yi impair mooy bis yi tóol 21 sinon 23 sinon 25 sinon 27 sinon 29 mu ngi ne bu ngeen ko karkaralee foofu di ngeen ko jàpp waaye sunu boroom moo doy waar parce que dafa nëbb ñett dafa nëbb salaatul wusta dafa nëbb heure bi ni nangu ñaan dafa nëbb guddeeg laylatu xadar lépp pour yërëm xeetu Seydina Muhammad bëgg ñu góorgóorlu tuuti pour mën a dajeek moom donte ni ci bindkat yi am nañu ni laylatu xadar du ci Ramadan rek lay nekk dafay tourner am nañu ko wax waaye Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sarif moom nee na Ramadan bis bu nekk daal laylatul xadar la muy guddi goo xam ni nag guddi gu mata bu wàcc sa lal bàyyi sa mbàjj toog sa sijaada jàkkaarloog sa boroom ndax wóoru la bii di ñëw donte ni bëgg nga koo fekk wóoru la di nga ko fekke wala déet mathématiciens yi li tax ñu indi ñoom it 27 bi am na ñu ne boo demee ci suuraat bi am laylatul xadri nee na ñetti yoon la fi ñëw te baatu laylatul xadri 9 lettres la mooy inna ansalnaahu fii laylatil xadri muy laylatil xadri benn gox. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk mi ñoo ngi lay ziyaara. ñu ngi delloo ziar bu baax. noo tudd ak fooy wootee. man la Mbay Sey. sëñ Mbay Sey ku baax ndeysaan. waaw taalibi sëriñ Mansour si Jamil. waaw mi ngi nii. naa la jox nga nuyoog sa wëllëre. waaw sëñ Abdou Aziz. sëñ Abdou Aziz répond. wuyul waaw sëñ Abdou. waaw kay sëñ Mbay. waaw ñu ngi ziar di kontaan rek. ñu la koy delloo baax tabaarakallahu. fa tabaarakallahu yal na yàlla defal la sutura. allahumma amiin yaa rabbal alamin. ak xewal te barke lépp luñ fay def. amiin yaa rabba amiin wa yaaka. si barke sëñ Babacar Si. radiyallahu taala amiin yaa rabbal alamin. kontaan naa trop. maa leen di seetaan en direct kontaan. Oustaz. waaw. Oustaz kontaan naa de. yal na yàlla kontaan ñu ni kontaan na lool ci déggal. waaw maa ngi nii toog di leen suivre en direct wax dëgg yàlla. macha allah. yàlla jàppal na liggéey bi yëpp. amiin yaa rabbal alamin. di bég trop macha allah. ndeysaan da ngaa baax. waaw Abdou sama waay la te yow Oustaz yow tam sama xarit. dëgg la waaye loolu la yàlla dogal. naa la ma ci moom bi xamante yàggul mais ndeysaan ku baax nga taalibe dëgg nga daal. dëgg la walaay ndeysaan. waaw yàlla guddal sa fan yokk sa wér. amiin yàlla boole na ko ñun ñëpp. waaw macha allah kontaan naa trop dama doon kii rek dama doon ziar rek. kazaalika. barkeelu si bis bi rek loolu rek la. mu ni ndax mu may la sëñ Babacar. waaw na ma may sama turandoo. nee na nga may ko turandoo. Cheikhi wal Muxtaariya. waaw fii dimbar si yaay fajal diine ay daanam ca ñépp la xalifata kenn Babacar Cheikhi wal Muxtaariya dëkk Ndar si yaay fajal diine ay daanam ca ñépp أنا خمد لرا بالكريم الحسنا تلو بي أي لم كتا ما يجوك دفين تشيار خليفة كان سرين بابا كريم ومختاريا دك ندر هذه وجه جين أي دان
taanam ci ñee ana soppay yónneen akit di jul di ala xayril bari yatimat Allahu xayroo muxtaarat nekkadil xalifata borom 40 ans ci wala muxtaariya dëkk Ndar ya waja dina ay taanam ci ñee jamati fi tusula deba ku ko bila am daayi moo deba ku ko bila am daayi moo kaya yar deba ku ko bila am daayi moo kaya yar saji gange da tasbit xalifaay ki ko jaram basidin madidin kamilin wawafilin marajasin xalifa fi tasulawaxa loxo marajasin xalifa do koy tere sin Babakar marajasin xalifa do koy tere sin baba ñaare jasin xalifa do koy tere yaa yor jambi réew mi gungur ge guddi na ji loxo ca kaw yaa yor jambi réew mi gungur ge guddi na ji bal xaawil fadaili bal manaili bal tab loxo ca kaw yaa yor jambi réew mi gungur ge ci mbay ku ci for door te kenn du la ree kii may na fi mbay loo xam kenn amu ko kii may na fi mbay loo xam kenn amu ko di ndaka masha Allah sëñ Abdou ndeysaan nga ni ku far ci mbay doo rus te kenn du la ree wallahi téeméeri dëgg la ku far ci sëriñ Babacar Si doo rus borom bone carré bi ki man kanamam man ginnaawam ni mu jàkkaarloo ko yónneen billaay jàkkaarloo roog roog noonu la jàkkaaroog ni mu jàkkaarloo Maodo noonu la jàkkaarloo ni mu jàkkaaroog yónneen noonu la jàkkaaroog Cheikh ni mu jàkkaaroog Cheikh noonu la jàkkaaroog as ni mu jàkkaaroog as noonu la jàkkaaroog ni mu jàkkaaroog noonu la jàkkaaroog Cheikh billaay Cheikh noonu la jàkkaaroog ni mu jàkkaaroog Mamba yoo ni mu jàkkaaroog yónneen noonu la jàkkaaroog Cheikh ni mu jàkkaaroog Cheikh noonu la jàkkaaroog salaamaaleykum wa rahmatulah ni mu jàkkaaroog salaamaaleykum wa rahmatulah maaleykum salaam. salaamaaleykum wa rahmatulah maaleykum salaam. mbokk mi ñoo ngi lay ziyaara ñu ngi delloo ziar. noo tudd ak fooy wootee man la Moussa maa ngi wootee Fass Mbao. sëñ Moussa naka bokki Fass Mbao ñu ngi fi sant alhamdulilah. ñu ngi am kontaan ak mbégte ci sa dugg ci émission bi bég nañu lool sax yal na yàlla bég bég na lool sax. ndeysaan yal na yàlla bég naa la jox nga nuyoo ko sa xarit sa soppe muy sëñ Abdou Aziz Seck sëñ Abdou Aziz waxal ak sëñ Abdou maa ngi ziar. allo. sëñ Abdou yokkal sa baat ma ne maa ngi ziar wër man la Moussa Bal. allo. sëñ Abdou maa ngi ziar. wallahi maa ngi lay ziar bu baax Moussa ñu ngi lay ziar bu baax man la Moussa Bal yëmbal.
waaw Moussa Bass maa ngi lay ziar bu baax xarit tabarakallah xarit Modou Baz waaw Modou waaw Moussa ñu ngi lay fay. yàlla xam ne bëgg nañ loolu sax waaye Sama ñaanal idole. loolu sax yàlla xam na ko ñoo la gën yal na yàlla bég amiin man moom yàlla daa def dara seen abdu dama kaa bëgg rek te yàlla tax wallaay ndeysaan wallaahi. des fois am na jotaay yu muy dem yu bëri sax yàlla xam na ni daf may woo fu ñu dem sax wallaay ndeysaan te baaxam rek a waral loolu aha dëgg la macha allah. man ak jarbaatam ñooy ànd mën a Modou moom wallaahi waaw ñooy ànd di tagg yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam mu nekk Moussa lépp sama yonent bi moo xarit ko waral daanaka sax sama bëgg nañ idole lool laa koy seen som woowee. Ndeysaan. yàlla xam na ko di kii kontaan nit bu baax a baax baax wax dëgg yàlla yëg ma bëggal ma boppam man it ma bëgg ko. loolu te dëgg yàlla la tax yàlla xam ñuy na ànd di dëgg tagg yonent bi di ànd ak. dëgg la de dëgg naa loolu sax yàlla xam na ndigalu ko Mawlaay Abdoul Aziz. waaye di ku baax daal loolu leen la mën a seede ak moom. aha mi nga wax ak yow ndeysaan aha Alaaji. Alaaji ñaan ziar naa la. yàlla ñu ngi dolli ziar ci loo nekk. yaa ngi jàmm baax ñu ngi kontaante di am contentement bu baax. yàlla xam ne ñoo leen gën a bëgg ñi ngi toog fii yàlla xam ne ñu ngi bëgg ñu ngi noos yàlla xam na ko wallaahi yal na yàlla barkeel defal la gudd fan ak wér. amiin yaa rabbal aalamiin ba fi nga bëgg a àgg ci tagg yonent bi yàlla defal la ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin tey jërëjëf Moussa. amiin yàlla na émission bi jëm kanam alaama amin yàlla na jëm kanam am na solo lool yàlla xam na amin macha allah ñun moom amuñu lu ñu tagg yonent bi boo invité suñu mbokk rek dañuy bëgg si loolu yàlla xam dëgg na la wallaahi. yàlla xam na nit ko deful moo lu tax gën ñu loolu billaahi amul lu ko gën muy tàgg Seydina wallaay ndeysaan nit deful lu gën loolu kenn du Moustapha waaw waaw dafa baax yàlla xam na ko aha moo tax buñ ko ëpp bi yàlla xam na ko mhm ndeysaan. Ah. ak Eric mhm sëñ Moussa jërëjëf ndeysaan ak ay jërëjëf waay ñoo ngi bëgg lool ci dugg gi nga xam ne dugg nga ko yàlla xam ak lu baax li nga xam ne seede nga ko ci sa mbokk say wëllëre say xarit ngeen bokk benn métier di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku baax nga nag ndax ku baax lu baax lay wax lu baax lay def ndeysaan sag mbaax moo tax ngay seede ci dëgg la ak sëñ Abdou Aziz ak mbaax ak di seede ci Seydina Muhammad ak mbaax jërëjëf waay dëgg la ni ko arab di waxee faaqidu sa illa yu'ti ku amul munul joxe dëgg la de yow amul mbaax moo tax nga mën ko joxe fii mu ne boo amuloon mbaax doo ko mën a joxe ndeysaan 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 kenn du ñoom yàlla xam na ko sëñ Abdou kontaan nañ lool ñoo leen gën a kontaan lool kañ ngay ñëw nag may sunu dégg nga ma ne ban ajuma ngay ñëw nag may sunu incha allah loolu yàggatu incha allah ah loolu waaj ko incha allah soxla na daal nga ñëw fii taggal nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yow borom baax nga dina ñëw incha allah incha allah na nga xool sa emploi des temps jërëjëf waay ndax xam naa ne amu leen jot sax waaye nag yàlla baax na yàlla baax na incha allah wallaay ndeysaan incha allah ak jërëjëf jërëjëf sëñ Moussa yàggal nañ la ci lii waa yiw la jërëjëf Moussa. jërëjëf waay ndeysaan macha allah ndeysaan sëñ Abdou ku baax nga ndax ñi wootee lu baax rek la ñuy wax ma lay wan ni baax nga te yaa ngi am nga nit ñi te yaa ngi jëflanteeg ñoom lu rafet ndax lu rafet li ngay jëflanteeg ñoom moo tax ndeysaan mu jaral leen ku nekk jël sa crédit woote di seetaan boo amee seen bi nga jàpp ko ñu ko amul di ko seetaan ci YouTube kon loo jàppal nit ñi na nga ko yokk loo jàppal nit ñi na nga ko yokk ndax lépp ngi ci nit ñi ni ko olof yi waxee bu nit di wut xaalis wutal nit ku am nit manqué woo dara macha allah ligne bi boobu ba léegi mi ngi saturé ki ci rési bi mi ngi may wax loolu sànq la may wane mu oustaz jëlal waaw gaa yaa ngi boxante di woote ndeysaan waaw mais lépp nag sa mbaax la lépp sa mbaax la maa ngi woon ci laylatul xadr ni kat baatu laylatul xadr 9 lettres la bu dañu jàng arab juróom-ñeenti xaraf la ñetti yoon la ñëw ci sooraat bi boo nee 9 fois 3 daf lay jox 27 ñu ni loolu moo tax kon guddig laylatul xadr mi ngi nekk 27 bi ñenn ñi ni même bu dul loolu sooraat bi nga xam ne ci la laylatul xadr wàcc guddi gi muy inna anzalnaahu 30 muu la muy fanweeri baat boo ko doon wàññi benn par benn mi ngi nekk fanweeri baat boo demee ci baat bi nga xam ni moo bi nga xam ne mooy joxoñ ni moom guddi gi hiya mi ngi toll ak 27e moo pour wax la ni la ku ko jàpp ci guddi ak 27 gi am na yaakaar ni di nga daje ak moom parce que même addina bi
boo ko doon wër ñi ëpp ñëpp guddi 27 lañ koy jàpp muy guddi goo xam nag li ci sunu borom subhanahu wa taala digee bari na ci kanam xam naa ni den ci ñëw ñu jox la nga bégalaat jaam yi seetaan tuuti rek après ñu ñëw wax ban julli lan war a julli ci laylatu xadr ak boo ci nekkee lan nga war a zikkar nga bégalaat jaam yi tuuti وجزيا أبدا وأن محمدا المختار في الخدم مدن وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدنا مختار في الهدم وهم اتفاق نور الخالق اجتمعوا لما فساد إسلام في سيد الحاج مالك وصليا يا إلهي وجزيا سيد الحاج مالك أنا محمدنا مختار في الهدم دفلني لجاء إلى عمي جيما ليقزله من يبغي بيدانه من غافل الله جمالي وصلي ليا يا إلهي وجزيا سيد الحاج مالنا أنا محمدنا مختار في القدم دفلني لبيقات منصور لا تكافو سلالا صحيفة كتبوا وإلى لمجد الله مالك وصلي ليا يا إلهي وجزيا سيد الحاج مالكنا أنا محمد مولانا مختار في القدم مولانا بقات منصور لا تكافو سلالا صحيفة كتبوا وإلى لمجتر وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أبدا أن محمدا مختار في القدم مودنا أن آتي ربا خير البخور وفي سجادة تكريما على فمتنا على نبي والد أجمعين سلام ربنا دائما سرين عبد سمامنا عن آياتنا بخير خير البغار وارث السجادة تكريم مالكنا على نبي ربنا دائما أم بسول خيتك وتنابوا أن نور الخير
كرمي أمي مسيئة نايا سيد الحاج مالك على النبي وعلي أجمعين سلام ربنا دائما عام سن لقيتك يلا ويا ربي صلي على نور البرية دران سيد الحاج مالك على النبي وعلي أجمعين سلام ربنا دائما عام أنا صبي أنا ثم ابن عوف وساد سابيا لخيتك سابيا لخيتك سابيا أبو بكر سابيا لسان أين عمر سابيا لخيتك سابيا أنا نبغ محمد سابيا أنا سبي محمد سابيا جمعتي في لخير وجمعتي في لخير أنا سبي أستاذ بيسا أستاذ بيلاني ويليسا أنا سبي محمد أنا نبغ محمد يا رسول الله محمد يا جرى مقال محمد يا جرى مقال يا جرى مقال محمد يا جرى مقال محمد كنا أمنا جمعتي في أولادك يا رسول الله أنا جبت سبي يا جرى مقال محمد يا جرى محمد كنا أمنا وافز باوي اللايبك يا رسول الله دفنا محمد ابن عبد الله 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 محمد ابن محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد ابن أنا صبي اكو بغيانا لوجهك محمد ابن أنا صبي اكو بغيانا لوجهك محمد ابن وجمعتي في ينا آياتي محمد ابن جمعتي في تل محمد الأمين محمد ابن أنا صبي اكو بغيانا لوجهك محمد ابن سيدنا محمد نورم صلواتك محمد ابن يوم الرم صلواتك محمد ابن لوجهك محمد ابن لوجهك محمد ابن ترى ولي يا كورل محمد ابن وسيلة لك مصطفى رم جامع محمد ابن محمد ابن عبد الله محمد ابن ci boppam fadana fatadalla sumadana fatadalla Muhammad leen ci yonen Muhammad ibn ci yonen Muhammad ibn leen ci yonen man jabna ci yonen Muhammad ibn nabi kullu fi baay jëm ci leneen lu muy wuti xam ana soppay yonen ko bëgg yonen la jakaw Muhammad ibn fi am aajo Muhammad ibn gaaw faju jëlal oto dem Tiwaawan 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 ziyaare Mamadu ziyaare Mamadu ndax cooli cooli yawa Muhammad ibn mulay daba Muhammad ibn daba xabaaxe Mamulay daba Muhammad ibn
Seydi Jamil borom fa Jamil Ahmad Ibn Al-Maktoum borom Bayna Ahmad Ibn am na borom Serigne Cheikh ay borom Roqab Ahmad Ibn bàyyiwul duguruk yow mi dina fekk la ci raq maam di la raq ba sandi gërëq ndax Serigne Cheikh ay borom Roqab al amin yàlla ko yàlla gërëm amin al amin yàlla ko yàlla gërëm waaw wallaay sallimu ala sayyidi qusati atu zawil kabairi jominan khami mbay kenn du Seydi Hadji Ma wallaay ndeysaan góor gu sell wallaay ndeysaan góor gu ragal yàlla tey dañ ci wax ak ay ndaw ndeysaan ma ni mag ñi wax nañu ni moom bàyyi woon na yàpp wallaay ndeysaan ñu ni bàyyi woon na soow mu ni ma waaw ndax bi mu koy bàyyi dafa xaraam walla déet ma ne ko fekkewu ma dundam mais dañu wax ni ca ragalam yàllaam ci sellam salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara allo waaw yaa ngi ci biir Jama TV waaw noo tudd ak fooy wootee waaw Abdou Aziz Seck mi ngi nii jàkkaarloog yow waxal ak moom sëñ Abdou waaw kay Serigne Cheikh allo Abdou Aziz ñoo ngi ziar waaw kay ñu ngi lay ziar bu baax Serigne Cheikh Tidiane Seck maa ngi lay ziar bu baax alhamdulilah ñoo ngi déglu ñoo ngi teewlu sa affaire bi wallaay ndeysaan mag wallaay ñu ngi lay ziar bu baax yow di la ñaanal yàlla di nuyu waa Njaxiraat ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñoom Sukay ñoom Marème Diène ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp waaw dañoo yéex a jot ci équipe bi nii sax wallaay dëgg la wallaay fi ñu nekk nii émission bi dañ ko yéex a jot nii fu mu toll ci YouTube bi lañ ko mujj amee wallaay dëgg la Serigne Cheikh moom alhamdulilah moomu njëkk a jàng ba wàcc bu taatul wallaay ndeysaan wallaay tabaarakallah ñu ngi lay nuyu baax Serigne Cheikh ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi lay fay ñu ngi bëggee ustaas bi la invité noonu wallaay ñaan yàlla yokk ko ba mu yokk allahumma amin ya rabbal alamin di ko lu waay taxawaay bi ngeen def di woo xale yi di leen tàggat ci yoonu diine di leen sawarloo ndeysaan waaw macha allah li ngeen jot mi wax dëgg yàlla rafet nañ ko bu wér-wér wallaay ndeysaan ñaan yàlla ngeen ñaanal ñu ko rek moom suñu rakk jooju amin yàlla jàppale ko amin yàlla saxal ko ci tarixa bi comme ni ko suñu góor ga daan ñaanee rek amin ya rabbal alamin maa ngi wax yàlla nañu yàlla saxal ci tarixa bi rey ñu ci dekkal ñu ci wallaay ndeysaan Abdoul Aziz moomu amin lañ ko tuddee nga xam ne sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay macha allah dëgg la ñu ngi rafetlu nag invité bi ñu ko invité bu yàggul nii am na oustaz bu ko invité woon bu yàggul ci benn télé moom mu def fa émission bu yàgg dafa baax wallaay wax dëgg yàlla kon nii duñ def lu dul ñaanal leen ndax li ngeen koy invité ni dina tax mu yokk téeréem yokk xam-xamam wallaay ndeysaan kon yàlla na yàlla ngeen yàlla yàggal seen taxawaay allahumma amin yàlla boole na ko macha allah ñu ngi koy rafetlu bu wér-wér waaw sëñ Cheikh waa béykat ndeysaan da nga wax rek am lu sama xel dem dëgg la da nga ne yaa ngi moom yéen a bokk benn waajuru góor ak bu jigéen bilaay wallaay te yow am naa yaakaar ne ñoo ngi la duppee Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waaw góor gi ci ruq bi dëgg la boroom xam-xam bu sell bi nga xam ne passé nay téere bilaay wallaay te sëñ Cheikh mooy mag ci sëñ Abdou Al Amin waaw ki nga xam ne àddina bi yëpp bu ñu waxee Al Amin Makka ban deuxième Al Amin bi ñëpp sëñ Abdou la ñuy wax foo mën a nekk ci àddina boo bindal leetar ni Al Amin sëñ Abdou lañ koy indil ma ne kon saan wa deman moo dellu si waat wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan macha allah ñaareel bi mu ni yaa ko jàngal tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni fàttewul sax yaa ngi ko jàngal wa waajibun taaxatun waajibun adil maxabatu kazatiba uladi yaatin ajib mame salliya ya ilahi
في القدام هل على ما تخال إن أعظم كمال سنتي من جملة عجب وصل لي إلهي وزينا أنا محمد المختار في القدام وليس نفخر على قبين بلا أمان موت وتابعا سنة المختار عجب وصل يا إلهي أنا جيبك بايد وزينا أنا مختار في القدام يا أستاذ waaw al imaamuna Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Seck ñoo ngi bég lool yaa Oustaz waaw man comme ñu ma am lu mën a leeral tuuti suñu rakk jooju Abdoul Aziz Al Amine waaw ko tuddee sama papa ba mu ko tuddee Abdoul Aziz Al Amine toog na juróom benn at yoo xam ne si làmmiñ bi génnul waay bàyyi li ngay wax waay allahu akbar sama papa jël ko yóbbu ñu ñun ñëpp ñu ànd dem def foofu suñu ziar Tiwaawoon mu ne ko sëñ bi kii de yow laa ko tuddee waaw waaye juróom benn at làmmiñ bi mënul wax wallahi azim mu woo ko ñaan ci bopp bi tudd ci bopp bi dëgg la tey ñooy tàgg yeneen ci bi noonu déedéet kay allahu akbar al amin bokku ci ñu nekk yëg-yëg boo xam ne wax dëgg yàlla moo la sëñ ku leen xamul rek xamoo leen wallaay ndeysaan wax dëgg yàlla mais borom baat yi yéeme leen laa lay wax nii loolu moo nekk moo tax bu ñu way nii du doon du neen du hasard daal déedéet waaw macha allah ñu ñaan yàlla rek ngeen ñaanal nañu ko te jàppaleel ñu ko allahumma amin ndax 86 bi ñu ñëwee Fass Mbao mbéy mi bële la waaw ba sa Fass Dakar bu Seydi Jamil waaw moo ñëw Fass Mbao Seydi Jamil sëñ Mansour Sy Jamil waa koñ ba mais daje ko ne dañuy def siège daayira 86 ñëw jël sama papa def ko président daayira bi billaay baay Momar Seck faaw ma way la yaa ma nandal ngën di minde la ilaha illallah yàlla dolli leeram la ilaha illallah billaay baay Momar Seck yaa ma ne woon wala doy nga jokku ci moom sëriñ la ilaha illallah yàlla dolli leeram la ilaha illallah lawla batata lawla malam lawla falta lawla la ilaha illallah sas ba yàlla dina sabal la illallah waa Sénégal fatewuma leen seen doom a ngi ñaanal leen la ilaha illallah la ilaha illallah tabarakallah way wi may way nii way wi may way nii Cheikh moom ma ko taalifal wallaay moo ko bind wallaay ndeysaan yaa Oustaz comme ni ma la ko waxee mën nga wax rek nee na waajuram di bàyyi te moom sama ci mag daayiratul kiram la bokkoon moo ma defal lii foofu ma sant ko ci mbagu daayiratul kiram yooyu ci la bokkoon wallaay ndeysaan sëñ Abdoul Aziz comme ni ma la ko waxee Al Amin moo ko ijaasal billaay walaay mooy waajuram moom Pape Momar Seck moom muy wax noonu isa sam am ko yombul Al Amin waaw macha allah boo ñëwee fan baaw ko laaj xam na ko ñu koy dàkkantele Jacques Seck xam naa ñu bëri xam nañ ko ñoo ngi leen di fàttali rek di leen ko dolli ngeen dolli ñu ko ñaan suñu waajur woon yal na ko yàlla dolli jëkkal ak jërmale ci kawam barke alquran barkeel njaboot bi yëpp macha allah jërëjëf ñoo ngi jégalu wér-wér ci tëj kii am na solo am na solo taxaw na ci nii rek am na solo kontaan nan lool macha allah jërëjëf Oustaz ndeysaan macha allah sidna Cheikh Ahmed Tidiane Seck macha allah ñu ngi lay ziyaara bég lool macha allah rafetlu na li nga def nii de macha allah yàlla yàlla fay la yiw yow tamit allahumma amin yàlla boole na ko amin allahumma amin ñaan nga lu am solo ndax da nga ne yàlla nanu yàlla dundal ci tariqa Cheikh rey nu ci dekkal nu ci amin man damay wax ni waaw nit mën naa doon jullit te du nekk taalibu Cheikh amin billaay ak jafe nit mën naa nekk jullit te du nekk taalibu Cheikh waaye ku nekk taalibu Cheikh nekk jullit billaay
طريق التويل وزاد الخليل وغم ثقيل فكيف احتيالي لا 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 هذا الجلال أنا نبغى دباغ يا ذا الجمال ومترنا دمنا يا المعاني عليك انتقالي نار جدال وليل جدال وخيم رجال على مثل خالي لا إله إلا الله يا ذا الجلال ما مسك يا المنيران ميزان وهذا المحال عليك انتقال. Serigne Cheikh Tidiane Seck ndeysaan njaxiraat ñu ngi am kontaan ak mbégte lool nag ci sa dugg ndeysaan am na solo lool rawatina seede yi nga xam ne seede nga ko ci sa rakk ju baax jiit nga xam ne li muy wax foru ko da nga xam ne kii daf ko nàmp da jàngit daf ko maîtriser ndeysaan xanaa ñaanal ko yal na ko yàlla defal cat di la wax ni sëñ Abdou fii daal sa kër fii daal heure boo sa xel nekkee rek sa kër inshallah parce que ñi seetaan ak ñi diglu ñëpp kontaan nañ vraiment boobu ba léegi ndeysaan lii ñëw ci ay appel sax ñun mënuñu ko jël léeg-léeg ci récip moo may woon ni ma jëlal appel bi ndeysaan macha allah macha allah sëñ Abdou ndeysaan sa mag gi nag ku baax la Seydina Cheikh ku baax la ndeysaan ku baax la kon Seydina Cheikh ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ko ànd ak wér ndeysaan xam naa li nu dese bëriwul ñoo ngi woon ci laylatu xadar nga noppalu tuuti rek ñëwaat parce que jàng dafa metti waaw ñoo ngi woon ci laylatu xadar ñu noon mathématiciens yi mooy ñu am xam-xamu baatin bi nu xoolee baatu laylatu xadar ñetti yoon la ñëw ci sóoraat bi ca baat bi ci boppam juróom-ñeenti lettre la boo ko nee 9 fois 3 daf lay jox 27 ñu ne loolu moo tax guddig 27 la bi ci des ñu ni saar wi mi ngi nekk juróom-ñeenti 30 mots mooy fanweeri baat boo ko doon wàññi inna ansalnaahu fii laylatil xadri di ko compter day nekk fanweeri baat mooy 30 mots boo demee ba ci baat bi signalé ni moom guddi gi muy hiya mooy moom guddi gi nee na mi ngi toll ak 27e kon loolu mooy wane ni laylatu xadar daal ku ko làmb ci 27 bi di nga daje ak moom Abu Yazid Abastani yi moom nee na giru dundam yëpp ñaari yoon la ci gise laylatul xadar nan ko waxee te bin ko koy wax ci mi ngi nekk ci 27e jour dund gi mu dund yëpp mooy guddi gu bari yiw nag lan moo tax ñu tudde ko laylatul xadar mooy bis bi sunu borom subhanahu wa taala di dogal mooy bis bi muy kase li war a am déwén xadar mooy firi dogal layla muy guddi parce que ci bis boobu la sunu borom subhanahu wa taala di kase def ci kaseem signé parce que yàlla avant muy bind àddina bi bind na li war a am waaye defagul kaseem mooy programme ne bind na teg te nee na même doomu aadama bi mu nekkee ci biiru yaayam ba am 120 jours muy 4 mois sunu borom bind na wërsëgam date bi contrat bi mu war a def ci àddina ak yépp mais kaseegul ci guddi laylatu xadar nag ci la ko sunu borom di kase nag ci lay toog daal di jël fu yi xool li war a am weeru koor wi ba weeru koor wi ñëw di wen ñi ci war a génn àddina wërsëg yi mu ci joxe yépp mu daal di koy jël jébbal ko malaaka yi lu mel ni yërmande ak mbugal ndeysaan mu jox ko Jibril lu mel ni ruux yi mu jox ko Asraïl Asrafil mu jox ko wërsëg yi ak gàncax yi Mikaayil mu jox ko taw bi moo tax ñu tuddee ko laylatul xadri la ca nekk ci ay ngëneel nag mooy malaaka yi du des ci kaw asamaan guddi gi malaaka du des ci asamaan yépp ñoo ci kaw suuf di buuxante du ñu fi xaj sax dañuy buuxante ci kaw ndeysaan lañ nekk yéegante ci seen kaw am nañu boo demee ci téere bu wax duratul nasiha duratul nasihin moom nee na malaaka yi li waral ñuy wàcc dafa am réunion bu sunu borom subhanahu wa taala musa defen ak ñoom mooy bi mu nammee bind aadama
malaaka yi d'accord nu woon sunu borom bi mu leen di laaj xalaat ñoom xalaat bi ñu ko jox nanguwun woon yàlla bind nit bi mu ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa ñoom lañ ko tontu yàlla ñun li nga bëgg ñoo ngi ci ñoo ngi lay sàbbaal ñoo ngi lay defal li nga bëgg bul fi bindaat bind moo xam day mbindeef boo xam day yàq ci àddina koo xam day tuur deret te boo ko santee du ko def yàlla ni leen xam naa lu ngeen xamul léegi malaaka yi ngeen baal ñu dana xaw a soj léegi malaaka yooyu wax nag ni yàlla waroo bindu doomu aadama parce que bu demee ci kaw suuf day yàq day tuur deret léegi jàkka yi ni muy fese dell ci guddi gi Laylatul Qadr yàlla ni malaaka yi kaay leen xool yéen ñi doon wax ni doomu aadama bu nekkee ci kaw suuf dafay dox di rayaate nit du nangoo jëfe li ma ko digal xool leen sama jaam yi ñoo ngi sujjóot ñoo ngi sàbbaal ñoo ngi jàng alxuraan am na ñu ne looloo waral wàccu malaaka yi ñu ni déedéet malaaka yi li waral ñuy wàcc mooy dañuy ñëw pour ñaanal jaam yi njéggal jaam bu nekk moo xam ci sa néeg nga toog yor sa sijaada yor sa kurus wala nga toog ci jàkka yi malaaka yi dañ ñëw ba ci yow nuyu la 70 fois juróom-ñaar fukki yoon ne ko assalaamu yuqri'uka salaam doo wuyu téléphone nag dégg nga ne ko télé kenn ci fi ne ko assalaamu yuqri'uka salaam man ko décroché mu xam da nga nekk ci kët ne ko sa borom mi tudd salaam mi ngi lay nuyu ni la yàllaa ngi lay nuyu malaaka yi foofa la ñuy toog ñëw jaam bu nekk ñu nuyu la ni la yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi ngi lay nuyu bu ndikkee caw di laaj ban demande la nga am ndax da ngay jéggulu wala ndax ban soxla nga am bu fajar jotee nag ba xataamat laahil fajari ñu riñaan dem mais bu nu demee bay ñibbi den dajeek jibril ne leen fu ngeen demal ñu ne ko kaw suuf lan demal mu ne ko nan la sa borom salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah mu ne ko nan la sa borom def ak jaam yi mu ne ko jéggal na xeetu Seydina Muhammad ñëpp sallallahu alayhi wa sallam kon pour wax la guddi Laylatul Qadr laneen la Ibnu Abbas nag nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi Laylatul Qadr képp ku ci julli ñaari rakka bu njëkk bi nga jàng fatiha juróom-ñaari xul huwallahu ahad deuxième rakka nga jàng fatiha juróom-ñaari xul huwallahu ahad nee na boo sëlmalee nga wax astaghfirullahu wa atubu ilayhi juróom-ñaar fukki yoon mooy 70 nee na bala ngaa jóge fi nga toog sunu borom jéggal la bépp bakkaar boo aman jéggal sa ñaari waajur te ñun ñëpp njéggal lañ bëgg te ba nee na même malaaka yi du ñu bàyyi den dem sa kër gi nga am àjjana ñu jëmbatal la fay garab ndax maam Ibrahima yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu boroom invité mu jugee Makka masjidul haram dem masjidul aqsa jóge fa daal di riñaan alquran nettali ko subhaanallazi asra bi abdihi layla min masjidil haram ila masjidil aqsa alquran ko nettali ne bu ko nettali woon am na ñu doon am kit ndax sayyidatuna Aysa am na lu mu ci indi bi nu koy wax daf ni pourtant yonent bi mii ngeen di wax ni dafa dem ci guddi gi nee na guddi googu sama néeg la aye woon guddi altine boobu ci rajab mu ni sama néeg la aye te man sentiruma fu mu génne Omar ibnu Xataab ni ko mais yonent buy dem est-ce que daf lay tàgg wala yàlla bu ko soxlaa est-ce que day dikk di la ci laaj xalaat ne ko alxuraan moo wax ni yonent bi dem na daal ci jàppanteeg sayyidatuna Aïsa nee na bi mu dajeek maam Ibrahima dani ko nee leen seen kër yi ci àjjana ñoo fay jëmbatal seen bopp garab googu nag pour nga am ko ci guddi Laylatul Qadr nga koy am béggalaatal jaam yi tuuti ba ci kanam insha allah سرى طيف من يا أخي قد غوى بقلب في الغرام انطوى سرى طيف من يا أخي قد غوى بين نبيه قلب في الغرام من خلفا بين فإن الفؤاد لفي لوات من بين ويذئج وسوق والجوى سرى طيف من يا
أخي قد غوى من بيننا قلب في الحرام جماعتي في دفلين فدائي خديس تدا السلام عليكم ورحمة الله ndeysaan dem na aywa basi فما للمدار دوائي غوا سرى طيف من يقي قد غوى بيننا القلب في الغرام مم خلف ميدان إني يا صغرا من بين لتزكي سمام خليفة بين سارتي فمن يا أخي قد غوى وقرجت بين الحرام ينجب دفلني وفاعل ما شاء يلا لك نخلي دف وفاعل بري الله نخمي أم وفاعل بري الله لك نخلي دف وفاعل يلا لك نخلي جخ وفاعل ما شاء لمستي في دفلني وفاعل ما شاء Ustaz Bay Samam Jane Wafail ما شاء يفعل ما يشاء لمفعول خليفة بين سارتي فمن يا أخي قد غوى وقرجت في الحرام أتنا ملنيا صلاة سلام على من سافر سرى ليلا وسماء صلاة سلام وآل وصحب جميع من كفى توابع كل بصدق وآل وصحب من بين توابع كل بصدق فزار السوايا ku sopp Seydi El Hadji Malick defal ni ñu màggal ko Oustaz ñu ne maam Aline Gueye mu ne Seex Seydi El Hadji Malick ci biir suuf ren gi ku sol sa xalima capp ko ci daa bind te bindoo ci loolu sada sanku na sa xalima yàqu na ay waay al amin dem na waay waaye def leen nii ci Sëriñ Abdul Aziz Al Amin ولكن تفكر كيف تجعت سيدي لدى روديه والخدم على نادي ñu ne maam Aline Gueye mu ne nestut ñu romb mag ñetti njàqi ndox Oustaz bii ñu def sa ndoxum kase bii ñu def sa ndoxum goowe bee ñu def sa ndoxum déem ñu ne ñu ngi bëgg sang seen maam Seydi El Hadji Malick ne mooy xulok sang kat di naan leen Oustaz ki ngeen bëgg a tur ñetti njaq yi moo gën a fees géej ndax sama Maodo li ci dënnam bi
baaw na ba jël océan Atlantique tooyal Amérique Oustaz sama Maodo li ci dënn bi baaw na ba jël mer Rouge tooyal arab Oustaz Mbay sama Maodo li ci dënn bi baaw na ba jël mer Rouge tooyal arab kon kii gën a fees géej bu ko ñetti njàq dee sang yàpp ak deret tax waaye def leen ni ci Seydi El Hadji Malick waay ne Maodo daa bàyyi fale yàpp bàyyi fale soow Oustaz ñu ne ko lan moo tax mu ne xaraamu mu ne nag wi wala gàtt gi laa xamul mës naa ru toolu jàmbur ak di ko toppam déet moo tax ma teg ko fële waaye sama Maodo moo ragal yàlla waay waaye def leen nii ci baayu Serigne Babacar Sy waay wala ki tafakar kayfa dujaat muxtafan bi sunnatal hadi nabi muhammadi wala ki tafakar kayfa dujaat warisin kan nañ mu duja bal badral mutawaqidi ne jub lu muy jafe-jafe Oustaz jub juba ñu topp ca sa ginnaaw moo ko gën a jafe Oustaz tooñ lu muy garaaw garaaw tooñ ba noppi di yoonal tooñ wi naa ma nekk ci dëgg moo ko gën a garaaw Oustaz sànku lu muy bon bon sànku ba noppi sànke ñi nga àndal moo ko gën a bon waaye seen mam moo de xënte na loola waaye أرى مالكا في سلطة من جلالية ومن عديه قد استقرا بخالقه ولكنه يستعمل عقل دونه وهل ألف الأقوام ما في جلالي ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum def leen nii ci borom Gaynde Njaay Oustaz daa yore ñaari pouvoir bii ñu koy wax sultatul jalal bii ñu koy wax sultatul ajzi Oustaz ñu ne ko borom Gaynde Njaay lan mooy sultatul jalal ne boo tiimee sankalañ wala melentaan wala xorondom ne dina ko négaray ndax ragal yàlla gi nekk ci moom Oustaz fekk naa sa maam Seydil Hadji Malick toog ci pouvoir yooyu waaye jëfandikoo dafa jëfandikoo xelam ndax ba yàlla yi wax ulul albaabi la wax muy borom xam-xam bii di Oustaz Mbaye waay ولكنه يستعمل عقل دونه والعرف الأقوام ما في جلال سرين شيخ زكي وذكى من يرى من لداته وفي وأوفى من سمى من رجاله ولايته تبخى مدى دير بكرة تسال أسرار ما ترتغالي أساد قل فصل علي ربنا إن ربنا yal na yàlla faj aajo yi yal na yàlla nangu sunu weeru koor yal na yàlla barkeel Oustaz Mbaye yal na yàlla defal la teraanga ci barki Seydi Aboubacar ci barki Seydi Aboubacar ram leer ya Seydi Aboubacar danga seedeel alifay dafa jaay Oustaz Mbaye Mbaye la andanga khalifa yaay dafa jaay Seydi Aboubacar seedeel olo Mbaye danga ade kay Mbaye danga Mbaye masiriqi dan wal maghrib Babakar danga ali furazil danga benkom khalifa Mbaye dan Mbaye seni Babakar danga yonnenu ndaw ñi danga sen Babakar danga
Maam Khalifa Mbaye daan nga nooti daan nga Khalifa yaay daay Seydi Abubakar daan nga seedeel loolo waaye fii laa koy tëjee sababul leen waaw bul leen sukkay di ko yëngu yo sukkandiko yëngu yo sababul leen def leen ñi ci bay bay doon de sukkandiko yëngu yo sabab lu leen te bu leen sukkandiko Maam Khalifa ne was tad'us lul wara ya rabbi faw xal bara yow reerewoo nu mu mel ci xol yi ak tawat yaa sabab lu leen kenn di sëñ Babacar bu leen sukkandiko yëngu ya sabab lu leen te bu leen sukkandiko Maam Khalifa ne zara sika yatta ya xawmin bila amali junni métier dafa doy ci baay solo doona ya sabab lu leen te bu leen sukkandiko yëngu ya sabab lu leen te bu leen sukkandiko Maam Khalifa ne inna du'a aw silahul mu'minina ajal inna du'a aw silahul mu'minina ajal bu leen xuloo te bu leen ngaayo te ni naqar tabarakallah ñu ngi jégalu baax al Oustaz Mbaye ndeysaan Serigne Abdou Aziz Seck xol yi sedd na guy wallaay YouTube baa ngi fees del ndeysaan ak message moo tax baax rek am solo wallaay ñëpp ñoo ngi participer waaye sa mbaax la ak sa yiw ak sa sellite xanaa kay di la ñaanal rek sunu borom subhanahu wa taala yal na la dollee aar ci barke alquran xam naa heure bi jeex na presque 0 heure jot na li des bariwul xanaa ndénkaane loo xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxan yaay Aïcha yaay Aïcha soxna la woon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ci guddi laylatu xadar li ci nekk ci ay yiw njéggal yeeg yërmande yeeg ku bëgg sa jéggi siraat gaaw ak yëpp yaay Aïcha ne ko waaw sang bi mais man su ma demaan ba xam guddi laylatu xadar kañ la ban façon jaamu yàlla nga may diggal pour ma def ko ci lu ma ci war a wax sallallahu alayhi wa sallam ni tekk nekk boo defee say naafila ba pare nga ni allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni bu nekk nga wax anni bu nekk wax anna anni mooy yow kese mufrad la anna mooy jamu la ñu diglu ko bu baax yaay Aysa bi mu laajee sallallahu alayhi wa sallam ne ko guddi laylatu xadar su ma ko xamal lan laa ci war a wax sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko danga naan allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni bu la neexee nga wax anni bu la neexee nga wax anna yëpp baax na kon loolu baax naa wax ci guddi laylatu xadar ñeenti drapeau dina ci jug nag moom guddi googu li ma lay wax na nga def ci téere bi wax duratu naasixiin nga xool page 286 di nga ca gis wax jooju mu ne am na drapeau bu ñu wax liwaaul hamd drapeau sant yàlla ñoo ngi ci bind laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na drapeau bu ñu wax liwaaul rahma mooy drapeau yërmande moom it ñoo ngi ci bind ca kaw laa ilaha illallah muhammad rasulullah am na liwaaul maghfira mooy drapeau njéggal moom it kazalika comme liñ bind ci lee moom leen ci bind 4e drapeau bi
ñu ngi ci bind liwaaul karaama mooy drapeau teraanga te képp ci ñun teraanga la bëgg moom lañ bëgg teraanga yi àddina teraanga yi ñoo ngi ko ŋàbb ci seen loxo ñu ngi ànd ak 70,000 malaaka ñeenti drapeau yooyu drapeau bu ne am na fu muy tegee nee na lu mel ni liwaaul hamd mooy drapeau sant yàlla dana koy teg ci diggante asamaan ak suuf moom liwaaul hamd drapeau maxfira njéggal ñu dëkk ba ci xabru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu samp ko ci ndeysaan ak 70 malaaka yi nga jël lu mel ni drapeau maxfira njéggal ci kaw kaaba gi lañ koy teg drapeau kiraama muy teraanga ñu dem ba ci baytul maqdis ci xeer boobu ñu samp ko fa nee na malaaka yi leen rekk la ñuy wax foofu yàlla jéggalal xeetu Seydina Muhammad yéena xeetu Seydina Muhammad dugal leen àjjana mbokkee bu koy fee suñu leçon jeexul mais liñ amoon ci waxtu moo jeex ba gën nañu indi ci muurum koor xanaa bu ngeen a toppee suba ci samedi ji insha allahu den indi muurum koor naka lañ koy joxee ci lan lañ ko war a joxe ak ban heure lañ koy joxe ak julli it bi yan kàbbar la kan moo ko war a kit heure bi jeex na xam naa ñu sant gàñ ñi rek gërëm leen jox leen seen kàddu gu mujj ñoom it ñu tàggoo sant julli yéen jàkkaarloo leen ñu yëkkati jataay bi ba yàlla may ni ñu fekk waat Mouhamed ci yow laay jëkkee nga sant julli si jàkkaarloo nga yow doon la seetaan muy sa soppe yi ak kañ nga leen joxaat dig daje pour ñëwaat fii parce que nit ñi nee nañ doyulunu nee nañ heure bi sax li ñu jox dafa xat sa kàddu gu mujj kay jërëjëf li ñuy njëkkee rek mooy gërëm la yow mi sant la ñaanal la yàlla ndax li nga def nii yombul wax dëgg yàlla ñëw neen fii nga dalal ñu wax dëgg yàlla te ñu sax laay wax ni mais ni nga gudd fan ak wér ba liggéey bii ngay def nii yàlla jàppale si ba nga kawee sa njot ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla boole ko di nuyu waa Fass Mbao ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu tamit samay nijaay jiital si Pam Mamadou Seck ak waa kër gi yëpp ñoom sama nijaay Cheikh ak waa kër gi yëpp su ma limee damay juum mais bàyyiwuma kenn maa ngi ziare ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen wax incha allah rek nii la rek yàlla baax na di ñaanal Mawlaay Abdoul Aziz mii toog di sëriñ kii turandoo sëriñ Abdoul Aziz di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ba fu mu bëgg egg ci tagg yonent bi yàlla eggale ko fa allahumma amiin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nit ku am kersa wax dëgg yàlla man mii may ànd ak moom rek dafa ma jox respect wax dëgg yàlla fu muy dem rek daf may woo ba pare rus ma man nit ma rus ko jox ko respect loolu la jàppee ko sama nijaay waaye lépp ci nit ñi yaree rek la di ñaanal sama papa ak sama yaay yàlla defal leen gudd fan ak wér ci barke yonent bi ndax ñoom bu leen neexoon mu judd waaye ñoom ñoo ma tàggat ci lii diine walaay ndeysaan ci diine yar ma ci encouragement kon nag maa ngi leen ñi ñaanal yàlla lépp lu ma ci am tiyaaba ma ci am yal nañu ko yàlla boole séddale allahumma amiin samay waajur yooyu gudd fan ak wér asalaamaaleykum wa rahmatulah macha allah Mouhamed macha allah man nag daaneel nga ma ci sa biir yi yëkkati woon nga air boo xam ni di nga ñëw fii indi ko fii yow kese ci tàgg yonent bi ni nga ko doon wala falee day na waar ndeysaan sëñ Abdou Aziz Seck ndeysaan sa kàddu gu mujj looy wax jaam yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog yow ñoo la doon béggee ñi woote ak ñi la doon seetaan ak ñi lay ñaanal ndeysaan waaw koy tabaarakallaahu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal yàlla defal la jàmm di nuyu beral loxo nuyu al oustaz Mbaye ziar ku baax ci dalal bi ñu dalal tabaarakallaahu yàlla fay la di nuyu sëñ Mbaye tamit mu ñu boole tabaarakallaahu moom sëñ Mbaye si ñu ngi koy ñaanal moom it yàlla defal ko jàmm di nuyu Moodu comme ni mu ko waxee rek tabaarakallaahu man ak moom min ko iléega la rek jàppee ma ko maalam ak dama laa jàppee ñoom moro ñu ay maas lañ parce que ñoo bokk li ñuy def tabaarakallaahu ñu ñaanal ko moom it yàlla defal ko jàmm yàlla sàmm ko yàlla dëgëral ko ci barke Yonent bi noonu la ñuy nuyu waa Fass Mbao ñëpp tabaarakallaahu nuyu suñu waa kër tabaarakallaahu jiital ci suñu mag Mamadou Seck mooy taawu kër gi buñ ko nuyu nañ ñëpp tabaarakallaahu nuyu Serigne Cheikh Ousmane Seck tabaarakallaahu Alaaji Malick tabaarakallaahu ñu nuyu ñëpp di nuyu suñu jawri magi nekk kër gi yëpp tabaarakallaahu di nuyu waa dëkk bi yëpp di nuyu al imam Alpha Niang tabaarakallaahu nga xamante ne moom mooy imam ratib tabaarakallaahu mu nekkoon sama wëllëre baay tabaarakallaahu moo rafet lool wax dëgg yàlla heure bu ñu àndee kaamil
pour yéen doon nga sama pap moom la jox tabarakallah kon moom it mu ngi fi dolli kolore ñu ngi koy ñaanal moom yàlla ko dal fanam muy ay njabootam yëpp moom Souleymane Assane Pa Modou ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di nuyu tamit sunu imam yi nga xamante ne moo nekk si jàkk ji tamit Saliou Niang ñoo ko baax moom it wax dëgg yàlla sax fajar fa la ñuy si waa maag sama mag bi Boubacar Seck tabarakallah fa la ñuy nekk tabarakallah di bàkk fa yàlla tabarakallah kon loolu mooy sunu mujjee kàddu ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi nuyu waa ñi ñuy seetaan ñëpp tabarakallah ñu ngi leen di nuyu ñu bëggoon a woote te jotuñu ñu tabarakallah nga xamante ne wax dëgg yàlla liñ bi moo xatee rek waaye tabarakallah yéene bi yëpp yegg si na innamal a'maalu binniyaat yàlla moom yéene rek lay fay wa innamaa li kulli diinin maa nawaa tabarakallah kon ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla ñëpp am jàmm yàlla barke lépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu tamit suñu mag Vieux Guèye kër gi ñu jàkkaarloo tabarakallah ñoom it ñoom ay ngayal lañ tabarakallah ñu ngi leen di ñaanal bu baax nga xamante ne dañ leen yëpp man dama leen a yëpp lu nekk laa leen di wax mais lépp si ñoom la rek tabarakallah waaye ñu ñaanalee yàlla defal leen jàmm nuyu Modou Bitik ziar ko baax moom it ñu ngi nuyu waa Fass Mbaw ñëpp rek bu ñu toppee di lim dañuy ñoom waaye ñu ngi nuyu ñëpp yàlla barke lépp ci doole yonent bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu képp ku ñu soxla rek ci ñun rek bu ko defee da ngay jël suñu numéro 76 332 01 11 tabarakallah képp ku ñu soxla rek boo ñu woowee incha allah dinañ la wuy mais jamaat yi kañ nga leen joxat dig daje. jamaat yi xam naa après korité rek incha allah taala waaw tabarakallah macha allah Serigne Seck macha allah ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mënu meen ñu commencé ba pare àggale ci alhamdulilah macha allah parce que commencé yomb na waaye àggale moo jafee wallaahi seytaane bañul ko commencé ku àggale la bañ mais ñu sant sunu borom bu baax may nañ ñu commencé ci bismillah jeexal nañ ci alhamdulilah te joxe ngeen fi wane ngeen fi wax ngeen fi sax lu raw la ñu yaakaar. ñu ngi nuyu tam waa Tëngéej dama leen fàtte. ndeysaan wallaay ndeysaan. ñu ngi nuyu waa Tëngéej waaw ñoom Basine. waaw am na Yacine ma nga ak waa Sikaab yëpp ak waa Sikaab yëpp. wallaay ndeysaan tabaarakallah daayira samedi daayira sam ñëpp waaw ñëpp nuyu nañu. waaw ku làmb bi tudd rek xol bi tudd. tabaarakallah wallaay. wallaay macha allah. kon bu ko fekk gan ñi la ñu amoon muy sëñ Mbaye sëñ Abdou Aziz Seck. ak Seydina Mohamed ndeysaan ñoo ñëwoon ànd nag ñun fii ci waajal Korité doon bégal jaam yi ñu sant leen gërëm leen ci seen disponibilité ndax seen baax la seen woyof la xam na ni heure bi jot yombul mais bàyyi nañ programme yéen aman ak yëpp it ñëw rek pour bégal yàlla mi am fay nag yéen la leen fay yéen la leen yàlla doole taxaw jamaati wi ñëpp kontaan na commencé ko ci directeur beeg ki nekk riseek ñoom ñëpp kontaan nañ daal vraiment ci kii bi li ngeen def am na solo xanaa kay soxlawaat leen rek di wax nag kañ ngeen di ñëwaat bi ci des di wax ni fii seen kër la ndeysaan dëgg la fii seen kër la seen kër la bis ni ki tey kenn ëppaleetu leen fii kenn gënu leen fee sañ waaw te ndax ñi seetaan ñëpp kontaan na daal wax dëgg yàlla loolu rek lan soxla mooy saral xol jullit yi ñoo ngi nuyuwaat ñëpp rawatina Seydi Wuri Ba di ko nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal moom it ku yomb la te yonent bi bëgg na nit ku yomb mooy ku yomb la diisul ku woyof la waaw munoo xam ni sax mooy deesee ngir oyofam dafa modeste Seydi Wuri ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara nuyuwaat mbokki jullit yi jàkkaarloo leen ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyi nu kenn dem ba Ouest Foire rek di nuyu suñu yaay Adja Fat Diop ndeysaan muy ku baax ku bëgg diine maa ngi xool sama téléphone mu dugal ci suukar score yaa Adja Fatou yal na yàlla barkeel gis naa ko di nuyu mbokki Ouest Foire bu ñu génnee foofu di dem ba Soprine di nuyu suñu yaayu bopp yaa Adja Seynabou Kane moom it mi ngi nuy topp saa su ne te ku bëgg seexu tijaan yi ku bëgg seexu tijaan yi rawatina waa kër Sidi Hadji Malick Maam Abdou Aziz Dabakh yaa Adja Nabou Kane ñoo ngi lay ci yaara di la jox sa wàccuwaay génnaat foofu duggaat Ouest Foire yaa Adja Aminata Niass moom it yaay la ci ñun mais moom it ku baax la ku am diina la yaa Adja Aminata Niass ñoo ngi lay nuyu di nuyu njaboot gi di nuyu sëriñ bi di nuyu ñëppit nag fàttewuñu suñu mbokk bopp suñu dëkkandoo muy Ibrahima Faye fële ci Wakaam waaye nag am na koo xam ni ba ñu nuyu muy sëñ Assane Jaxate Assane ku baax la ku laabir la ku tabe ku dal ku yéwén ku man njaboot ku ñemee responsabilité ku mën a joxe ku bëgg diine ku dal ndeysaan ku bari kersa Assane ñoo ngi lay ñaanal
loo man ren yal na nga mën lu ko ëpp ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi lay ziyaara bu baax di ziyaara soxna yi ak njaboot gi. mbokk yi di wax rek ni in uridu ila al islaaha mastataatum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah ba beneen ajuma ci beneen invité insha allah wa aleykum salaam wa rahmatullah.